Sénégal du président Macky Sall, c'est le Sénégal des hôpitaux nouveaux, de dernière génération, à Dalal Jamm, hôpital Dantec, hôpital Polyclinique, hôpital de Kaffrine, hôpital de Sédhiou, hôpital de Tivaouane. Ah kii day ragal naa war ngeen koo xam xàmmee naa kanam gi de kii xàmmee naa kanam gi de kii mooy sponsor yi moo doon sponsor yi VPN kii bi Sénégal xamul VPN Poutine la giseel ne ko xaaral mu yóbbu ko Sénégal ndax ñu xam VPN bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy dagg connexion bi Sénégal kenn mënatu a connecté ñoom kese waa APR kese ñoo doon connecté APR yi ca kaw nag laay wax autorité yi ñoo doon connecté kii moo daan dagg TikTok moo ko daan tëj Facebook beeg fépp kii ko daan tëj Bocar Thiam mi ngi nii kii la waaw moo daan tëj connexion bi Bocar Thiam nag li ko dal daa bëriwul dafa bari li ko dal moo bari xamul li muy wax xamul li muy wax xamul li muy wax xamul li muy def xamul fu mu jëm yàlla nañ yàlla musal ci bëgg a wax te xamoo li ngay wax yàlla nañu yàlla musal bëgg a dem te xamoo foo jëm yow Moussa Bocar Thiam fukki at ak ñaar nga lim li fi Macky Sall yi def nga lim ko ci benn seconde ñaar 5 secondes war ngaa mën a xam ne gàcce dal na leen waa lim ngay autopont lim ngay autoroute lim ngay hôpital lim nga lan tëli lim nga yooyu yëpp ba pare waaye dafa am loo fàtte dégguma nga wax ñi dee te ngeen rey leen wale l'homme de wale sàcc ay centaine de milliards waxoo ci détourné yi moo yow ki ñu lebal nañu dama leen di lebal ci seenu tur 5 milliards tàgguwuñu da nga moo yëgal dangaa lebi ba ñëw 5 milliards ci misaal nga jël 4 milliards yi def ci sa poos bokk ak ñun benn milliard bi moo la nga ca def est-ce que dinañ la ca gërëm déedéet dañ leen a jox sunu dépense nañu toggal leen ñu ceebu jën ngeen dem nduggal ñu ab soom bi ba amul suukar kenn du weddi na añuñu waaye lañ bëggoon a añawuñ ko da ngeen daa leb ci sunu tur def ci seeni poos moo waral bor bu metti bii ngeen fi bàyyi bi ngay lim seen bilan limaale woo ko ci bilan bi la lii nga lim lépp da ngeen koo leb te fayagu leen ko ñun ñoo ngi koy fay ñun ñoo koy fay nit nag bu lebee te mënta fay ña koy fayal war na leen a gërëm waaye warut chaque jour mu takk rajo ci seen wet di mbelli Moussa Bocar Thiam yow ku bari wax nga léegi te yow dangaa arrogance om daa woon nangoo waxe sax nit ñi daa nga toog ay weer doo wax dangay toog rek di dagg ay tëjitale yi jàmbur di tëj ay connexion yi jàmbur mbilam nag ci ngeen tëj leen Walfadjri yow mii mbilam nag ci ngeen dem leen tëji Walfadjri gendarme yi nag mu xuma na ngeen leen daan luwe xuma na ngeen daan commandé mais lu ngeen wax rek gendarme yi fees fa dell man loolu lu ma jaaxaloon la yéen ñii nag yéen a jiite woon Sénégal bu ngeen fi defoon lu baax doo toog di ko lim ñun ñooy toog di ko lim la daloon paa ba nag moo leen daal xëy ca tool yi 7 heures ba 3 heures jaba ji di ko indil añ bi mu ñëwee ne ko ba nijaay loo fi bay mu muur ko ci caay ji naan ko doo ko gis mooy yéen li nga fi liggéey lépp 5 secondes nga ko lim te li ngeen fi leb ci ay milliards mënoo ko lim ci ñetti waxtu li ngeen fi rey ci ay doomu aadama mun leen ko lim ci ñetti waxtu li ngeen fi sàcc ci alal li nit ñi mun leen ko lim ci ñetti waxtu li ngeen fi tolaxal ci Sénégal yi li ngeen tëj nombre bi ngeen tëj mun leen ko lim ci ñetti waxtu seen bilan dara baaxu ci lépp deret la ak sàcc